بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaanahu wa ta'ala, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo muy kitaabu tawxid, muy téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfure l'islam boobe di Muhammad ibn Abdul Wahhab, yàlla na ko yàlla yaram, da ko taalifoon nag mbokk jullit wi de ngir leeral ci ndeslaayu diine gi muy weetal gi ñu war a weetal borom bi, sellalal ko bépp façon gi jaamu gi nga xamante ni ñu ko koy jaamoo. mbokk jullit ñi, yàlla nag yombaloon na ba ñu jël ci ay bunt. tey nag ñu nar a ubbi buntu bu bees, ñu ñaan borom bi subhaana mu yombalal ñu jàngat wile bunt ba man góob bépp njariñ goo xamante ni mu nga ca biir. waaye ñu koy ñaan moom borom bi subhaana ba li ñuy wax dëppook li nga xamante ni moo wér ñëw ci alquran ak sunna, waaye it moo dëppook pas-pasu ahli sunnati wal jamaa. ñu koy ñaanit wax ji li koy tax a jug bañ a nekk leen lu dul rek ut ci ngar ma ne borom bi subhaanahu wa taala ak payorom moom borom bi subhaana. tafaddal ya walad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، الصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في النشرة. mbokk jullit wi de comme ni nga ko déggee, Ibn Abdul Wahhab dafa ubbi buntu mu ne baabu ma jaa fi an-nushra, mooy li ñëw ci atte li ñu tuddee an-nushra. nushra nag buñ ko waxee mooy dindi njabar ci njabar, wala boog dindi njabar mooy dindi njabar. nushra buñ ko waxee mooy dindi njabar. buntu wi nag mooy dindi njabar buñ ko waxee mooy ñu fekk nit doo xamante ni diw doomi diw bu ñu njabar, ñu def loo xamante ni dafay yàq boobee njabar, loo xamante ni dafay yàq boobee njabar nga xamante ni moom lañ ko njabar. buntu wi nag mbokk jullit wi de li tax Ibn Abdul Wahhab yàlla na ko yàlla yaram indi ko ci place bi ci téere wi, loole nag mën nam li tax benn ci ñaari la, comme ni nga xamante ni boroom xam-xam yi noonu lañ ko waxee. mën naam li tax mu indi ko ci barab bi ci téere wi, mën naam li tax mooy ni ginnaaw gi nga xamante ni leeral na lii di njabar, leeral lii di atte njabar, jóge ci leeral lii di ngisaane ak atte ngisaane, da cee toftale nag buntu wi nga xamante ni mooy dindi njabar. ndax nag dindi njabar léeg-léeg nañ koy dindee, anam gi ñu koy dindee mooy jëfandikoo njabar ci boppam ak jinne yi, mooy jëfandikoo njabar ci boppam ak jinne yi. naam, bu boobaa nag dafay nekk luy wuteeg tawxiid, moo tax ñu rotal ko fii mu ni dindi njabar. léeg-léeg yenn nit ñi bu ñu njabaree nit, ñu ne diw de njabar moo ko dal, nan la ñuy def? dañ koy jël yóbbu ko ci beneen njabarkat googee def ay xarfa fu feem ngir njabar gi jiitu gi mën a dañ. bu boobaa nag boobee dindi njabar dafay wuteeg tawxiid, moo tax mu indi ko fii. wala ñaareel wi li tax mu indi ko ci barab bi moo di borom téere yi ginnaaw gi mu tuddee li di njabar, xamal ñu luy njabar, atte dem ci njabar ak yu ni mel, wax ñu xaaj yi nga xamante ni wala xar kanam yi nga xamante ni njabar léeg-léeg dina ko am.
gannaaw loolee nag dafa indi buntu wii nga xamante ni li ka tax a jóg mooy leeral la lii di dindi njabar yàq njabar googe waaw muy an nusra ñu tuddee ko nusra ci làmmiñu arab mbokk jullit yi baat boobee nag di nusra mooy ci làmmiñ ci cosaan ci làmmiñu arab mooy al intishar wal ittisaa mooy loo xamante ni dafa wesaaroo tas yaatu waaye nag buñ ko waxee ci làmmiñu boroom xam-xam yi buñ ne nusra luñ ci namm mooy xallu sihr an il masxuur naam mooy lu ibnu jawzi di wax rek itlaaqu as-sihr an il masxuur mooy dindi njabar gi nga xamante ni moom la ñu njabaroon doomu aadama bi nga dindi ko nga yàq ko toj boobee njabar loolu mooy nusra boobee nag toj boobee njabar ay xaaj la yoo xamante ni bokkuñu toj njabar goo xamante ni diw doomi diw njabar nañ ko ba ñu xam ni diw doomi diw de njabar nañ ko ñu ne nag njabar googe nañu defi jéego pour dindi ko pour dindi ko jéego yooyu ñuy def wala anam yi ñuy jël pour dindi boobee njabar ay anam yu bokkul la dégloon mbokk jullit wi ba ci jiitu mooy liñ tuddee an nusra al mashrua mooy dindi njabar goo xamante ni l'islam yoonal na ko dindi njabar goo xamante ni l'islam yoonal na ko lan mooy loole mooy dindi njabar goo xamante ni nuñ koy nuñ koy tojee njabar gi mooy ay ñaan mooy ay mocc yoo xamante ni ñëw na ci alquran ak sunna mooy at-ta'awiz mooy al mashrua mooy muslu yoo xamante ni léemu yoo xamante ni muslu yoo xamante ni ñëw na ci alquran ak sunna mooy daal dindi njabar gi ci lan ci jëfandikoo alquran ak sunna la ca rot nga jëfandikoo ko lu mel ni nan lu mel ni jànga ayatul kursi lu mel ni jànga qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ak yu ni mel loole ak xar kalam la goo xamante ni gu ñu yoonal la moo tax gis nga yonante bi alayhi salaatu wassalaam bañ ko njabare ba ko Labid ibn al-Asam njabare ca boobe ci la yàlla wàcce ci li gën a wér ci waxu borom xam-xam yi ñaari saar yooyu nga xamante ni ñoo mujje ci kaamil gi muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas boo leen boole ñoom ñëpp ñuy fukki ak benn aaya ci lañ wàcce ñaari saar yooyu yonante bi Jibril moccee ko loole ba njabar googe daal di fecceeku daal di dañ daal di tocc ku ni defee ci yàq njabar goo xamante ni njabar nañ ko moom wala kenn ci doomu aadama yi kooke ni mu yàqee njabar gi yoon islam da ko yoonal te nag biile façon ci dindi njabar toj njabar mooy bi ci gën a baax comme ni ko Ibn Kathir waxe Ibn Kathir dafay wax ni anfa'u ma yustamalu naam li idhaabi as-sihr li gën a baax li gën a mën a njëriñ doomu aadama ngir yàq njabar ngir toj njabar ma anzala allahu ala rasulihi mooy nga jëfandikoo la yàlla wàccee ci yonantaam muy alquran ak sunna mu ne ma anzala allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi idhaabi dhalik mooy la yàlla wàccee ci yonant bi ngir muy toj lii di njabar ngir mu yàq njabar naam mu ne nag lu mel ni lan al muawwidataan mooy nga jàng ñaari saar yi nga xamante ni ay lu ñuy musloo la lu mu namm ci loole mooy qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas wa kadha qiraatu ayatul kursi lu mel ni tamit nga jàng ayatul kursi naam mu ne ndaxte ayatul kursi boobe dafay dàq seytaane kon boog biile façon amul werante ci borom xam-xam yi ne bu ñu yoonal la mooy diw doomi diw njabar nañ ko ñu jël ay alquran lu mel ni saar yooyu ñu tudd jàng ko ngir toj njabar googe waxoon nañ la ni Jibril alayhi salaam ba ñu njabaree yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ci la yàlla wàccee ñaari saar yooyu mu moccee ko yonante bi alayhi salaatu wassalaam kon boobee dindi toj njabar gu ni men dafa nekk lu ñu yoonal
naam yenn borom xam-xam yi ñu ne sax mustahabba la lu ñu sopp la moom beneen façon muy ñaareel bi mooy nag toj njabar ci lan ci lu ñu tuddee mooy garab yi nga xamante ni nit ñi yàgg nañ ko jëfandikoo ba xam ne lii de dafay toj njabar dafay njariñ day toj njabar loolu mooy lan mooy ka jëfandikoo yoon yoo xamante ni mën nañ ci aw buñ ci awee dina toj njabar waaye yoon yooyu nag ñëwul ci alquran ñëwul ci sunna bàyyi xel bu baax liñ lay wax nga jëfandikoo naam ay mbir yoo xamante ni nit ñi ci jëfandikoo guñ koy jëfandikoo loolu tuddee tajriba tubaab di koy tuddee expérimenté nañ ko nit ñi jëfandikoo nañ ko ay yoon naam bi xam ni lii aw njariñ moo ci nekk njariñ googe mooy ni lii dafay toj njabar waaye nag mbir yooyu rotul ci alquran rotul ci sunna waaye nit ñi ci jëfandikoo guñ koy jëfandikoo dañu xam ne lii dafay njariñ ci dindi njabar toj njabar ndax loolee dagan na wala daganul ndax lu ni men dagan na wala daganul wedente daal di jib diggante borom xam-xam yi ci dagan na wala daganul déglul bu baax liñ lay wax ñenn ci ñoom ne déedéet daganul ngay jëfandikoo mbir yoo xamante ni nit ñee ko jëfandikoo rek ba ne lii de day njariñ lii de dafay dindi njabar te ñëwul ci alquran ak sunna ñu ne déedéet ñooñu ñu ne daganul waaw li tax daganul ñu ne naxte yonent déglul bu baax liñ lay wax mbokk jullit bi la ñu ne naxte yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moo wax mu ne ci dindi njabar googe mu ne huwa min amali shaytan loolu de jëfi shaytaane la te lu ñu xam la ni bépp jëf bépp melokaan bépp wax bépp doxin boo xamante ni askane nañ ko shaytaane loolu dafay xaram comme ni nga xamante ni borom xam-xam yi màcc ci usulul fiqh loolu la ñuy wax lépp loo xamante ni nee nañu lii shaytaane moo ko moom moo koy def masalan toog diggante ker ak naaj mooy cigin cagañ naam toog diggante ker ak naaj lenn ci yaram gi nekk ci kër gi lenn nekk ci naaj loolu yonent bi xamal nañu ne maqadu shaytaan loolu muy tooguwaayu shaytaane loolu lu muy tekki dafay xaram joxe càmmoñ lekkee càmmoñ ak yu ni mel yonent bi nee na loole njëfu shaytaane la naam moom mooy joxe càmmoñ mooy lekkee càmmoñ loolu muy wane loolee dafa xaram moo daal lépp loo xamante ni askan nañ ko shaytaane loolu lu muy tekki muy wax muy jëf muy melokaan muy doxin muy lu mu mënti doon loolu dafay xaram ñu ne nag fii yonent ba mu ne salawaatu rabbi wa salaam huwa min amali shaytaan loolu jëfu shaytaane la loolu loo ci dégg moo ni kon boog loolee dafa xaram ñu ne it ñoom it ñu ne jëfandikoo mbir yi nga xamante ni nit ñi ne nañu gisuñu ci benn loo xamante ni lu koy tere léegi amul lenn lu xaraam te tamit gis nañ ci day njariñ ndax mën na toj njabar gi loolee dagan na ñu ne déedéet li war kay mooy ñu jëfe sunna bi sax ci yonent bi yam ci képp doy na sëkk ak barke kon boog ñenn la ci borom xam-xam yi wax ni mbir yi nga xamante ni nit ñi nee nañu gisuñu ci lu xaraam amul shirk amul bokkaale amul yëfu yéeféer te gis nañ ni buñ ko jëfandikoo yàgg nañ ko jëfandikoo gis lu ci juddu mooy njabar gi ñi njabar doomu aadama bi di diw doomi diw te yëpp day toj kon loolee dagan kon loolee lan na kon loolee dagan na am ñeneen ñoom ñu ne daganu loolee daganu ndax liñ la wax am ñeneen nag mbokk am na mbokk bu ubbi caméra naam am ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet ñu bari nag ni dagan na mooy mbir yi nga xamante ni naam rotul ci alquran rotul ci sunna waaye nag nit ñi yàgg nañ ko jëf moo xam ay xobu garab la moo xam ay diw yu ñuy diwoo la wala yu ni men yoo xamante ni ëmbul ci biir amul lenn lu ci xaram te nit ñi yàgg nañ ko jëfandikoo ba xam ni lii de boo ko jëfandikoo njabar gu ñu njabar diw
da koy toj lii da koy toj ñu ne yooyu dagan na ñu bari ci borom xam-xam ñu dagan na bàyyil xel bu baax liñ lay wax mbokku jullit bi le waaw ñu ne leen yéen foo leen teg loole foo leen teg ni mbir yi nga xam ne ay xobu garab la ay xasum garab la ay diw lu ñuy diw la mooy moo xam mu zaytuun ak wala moo xam nu mënti doon te ñëwul ci alquran ak sunna yàlla digle ko wala yàlla yonent bi digle ko salawaatu rabbi wa salaam waaye nag mbir yooyu dagan na te amul leen lu ci xaram te yàgg nañ ko jëfandikoo ba gis ni buñ ko jëfandikoo dafay toj njabar loolee dagan na foo leen teg wax ju ni mel foo leen teg wax ju ni mel ñu ne fi ñu ko teg ay mbir yu bari la ñu ne xoolal kii di imam Malik ibn Anas di njiitum ngiiru Malikiya nekkoon boroom xam-xam yu bokkoon ci nongo taabiini mooy nongo saxaaba yi ñoo jamono ne dag yonante bi ñi ca topp ñu tuddi leen taabiin ñi ca toppaat nag muy atbaau taabiin Malik mi ci la bokk kon moom jàng na ci ñi jàng ci saxaaba yonante bi salawaatu rabbi wa salaam jamonoom moo pon xam-xam ca Madina mooy jàkk Madina googe moo fa doon toog wala bokkoon na te ñu fay toog di jàngal nit ñi lii di sunna yonante bi ëppoon ci xam-xam waa Madina yëpp naam nit ñi di jóge gooko xaani di jàng ci moom muy benn borom xam-xam bu mag a mag bokk ci kam fore l'islam yi ñu ne Malik boobee dañ ko musa laaj ne ko waaw jëfandikoo garab yi xobu garab yeeg xasum garab yeeg yu ni mel wala yenn diw yi ñuy diwoo nga xamante dañ koy jëf ngir yàq lii di njabar goo xamante ni toj njabar gi nga xamante ni njabar nañ ko aw doomu aadama waaw loolu dagan na wala daganu loolu dagan na mooy yooyu ñëwul ci alquran ñëwul ci sunna waaye ndax dagan na mu ne leen la ba'sa bi dhalik loolu amul leen lu ci nekk mooy ni la ba'sa alaykum bi dhalik loolee boo leen ko defee dara nekku ci mooy ni dagan na Malik foo teg wax ju ni mel fatwa bii foo ko teg Malik mu ne ndaxte nag Aïcha mos nañ ko njabar loolee tamit benn ku jigéen la jaamu Aïcha moo ko njabaroon loolu wér na ci ay hadith wala boog ay athar moom Malik mu ne Aïcha mos nañ ko njabar wala mbokk jullit ñi fii balaa ñuy dem wax nañ ko nag ci ay jotaay yu bare xam nga ñu bare ci mbokk yi dañuy juum ci yenn mbir bu ñu gisee nit koo xamante ni rab dugg na ko muy daanu ñu tuddee mas wala koo xamante ni njabar nañ ko wala yu ni mel léeg-léeg dañuy jël yenn waxu borom xam-xam yi ne loolu bu la dalee fekkul ni yow da nga rafet wala da nga nangam sangam mais da nga sàggan ci say azkar yi ngay def mooy tudd yàlla yi ngay def ak yu ni mel déedéet mbokk jullit loolu erreur bu mag la loolu wax jooju erreur gu mag la ndax lii di azkar yeeg yu mel noonu naam himayatun dalay sàmm waaye nag sababun min al asbab sabab rek la nit ki mën nga def sabab te sababu du jur liñ ci yaakaar ndax li muaridin aqwa ndax am na leneen loo xamante ni moo ko ëpp doole lu ko buux puus ko ba amul ñaata ci ay nit mbokk jullit bi xam nga lekk la jox misaal lekk jël di dank tibb di sex loolu sabab la pour xiif gi nekk ci yow daal di dañ mais mën nga lekk te doo suur muy benn xam nga jël jiw daal di gas suul ko ci suuf muy taw bi sambatal mu taw loolu sabab la ngir gàncax yi jóg mais mën na bañ a jóg te sabab lu nga nit mën nga am soxna wala nga am borom kër ngeen jote loolu sabab la pour nga am doom mën nga bañ a am doom ndax am na leneen loo xamante ni beneen sabab bu ñëw boo xam ne li muy jur ak sabab bi bokkuñu ay safaan lañu boobee ëpp doole bi muy benn ñaareel wi yonent bi Aïcha radiyallahu taala anha da doon wax kaana yadkurullah fi kulli ahayinihi saa soo ñëwee day tudd yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa soo ñëwee day tudd yàlla nag dafa am zikrun fi'li wa zikrun qawli wa lisaani tudd yàlla day nekk ci làmmiñ day nekk ci ay jëf naam day tudd yàlla sax yonent bi njabar nañ ko wala njabar nañ ko dal na ko wala dalu ko dal na ko muy xadis bu wér peng ñi ko weddi xadis boobee muy aqlaani yi ñiy teg seen bopp seen xalaat ak ay mu'tazila ak ñu nu mel ñoo ko weddi waaye xadis bu wér peng la mu ngi ci dawaawin téere sunna yi
Hafsa romboon na fii kookee di soxna yonant bi kookee ba ko yonant bi bàyyee wàcce ndax am nu amoon yonant daal di koy wàcc fase ko jibril moo ñëw mu ne raajiha fa innaha zawjatuka fi dunya wal innaha sawama qawwama naam nanga ko jëlaat soxna soosu ndax kookee de kuy taxaw guddi la di julli te kuy woor lu bari la mooy ku baax la jabar nañ ko wala jabar nañ ko Aïcha ku baax la wala ku baax la Aïcha mii lañu ne yonent bi zawjatuka fi dunya wal janna kii sa soxna la ci àdduna bi ak àjjana jabar nañ ko wala kon wax yooyu ñuy wax ne boroom xam-xam sàngam jë qaala cheikh al fulani rahimahullah kada bokk wax dañuy wax bi du ay tuxal rek mais il faut ñu am ay base il faut ñu am ay usul mën a xam wax jooju ndax wel na wala wérul mais nag jamono ji ñu nekk mooy jamono posté rek publier day ñëw rek nga publier te amoo yow ardiya mooy amoo xalfiya amoo base yoo xamante ni mën na la xam lii may publier ndax wel na wala wérul te yooyu ñuy publier noonu léeg-léeg mën na yàqal doomu aadama da ngay gis koo xamante ni ku nekk ci istiqaama la di julli di woor mooy bakkaar yi nekk ci tawxid mais loolee dal ko njabar googu comme nu mu daloon yonant bi ak salawaatu rabbi wa salaam ak ñenn ci saxaaba yi bu liiree loolee ñu ne cheikh fulaan rahimallah nee na loole lu muy am mooy arab tudde ihbaat mooy ni dafay découragé jàpp ni moom li ko dal dafa sàggan ci diine moo tax fekk nattu la rek ibtila min al ibtilaat sabab bi mën na nekk sàggan ci askar yi naam waaye nekkul toujours nag sabab bi loolu la waaw ba jon yàlla tey xam nañu ay boroom xam-xam yu mag bu ñu tuddoon seen tur fii ñu bari xam nañ leen ñu ngi soox ak njabar buñ leen njabar waaw te njort gu ñuy am mooy ne ñooñu sàgganuñu seen diine moo tax wax fi ngay wax ak li ngay wax yii yëpp dafa am solo trop naam lu boroom xam-xam yi salaf wax rek alkalaam fitna wax fitna la ala kulli haal Maalik ba mu ne loolee dagan na naam jëfandikoo garab yeeg yenn diw yi nga xam rotul ci alquran waaye amul lenn lu ci nekk loo xam du sàngara du njabar du dara loo xam ne lu xaram lu ci nekk te tamit gis nañu buñ ko jëfandikoo dafay toj njabar lu ni men imam Maalik mu ne dagan na labas foo ko teg Maalik rahimakallah mu ne ndax Aïcha radiyallahu anha dañ ko musa njabar mu ne suxirat Aïcha fima balagani mu ne li ñu toxal dañoo toxal ni lii lañ tuddee balagaat dañoo toxal ni Aïcha mos nañ ko njabar mu toog ay fan ginnaaw gi suma uutiyat fi manaamiha mu gis mu nelaw daal di gént moom ci nelaw gént ñu won ko fa qiila laha xudi maan ñu ne ko jëlal ndox min 3 abaar ndox na nga jël root ndox ci ñetti teen yu bokkul yajri baaduha ila baad teen yoo xam bokkuñu waaye seen ndox yi day dawalante di jokkalante faghtasili bihi nga jël ci teen wu ne root ci aslaf daal di koy sango Maalik mu ne fa faalat Aïcha def loole fa daaba anha ma kaanat tajid njabar gi mu doon yëg ci yaramam njabar loolu daal di fecceeku daal di toj mu ne lii day wane ni loolu dagan na muy benn am kenn ci magub lislaam ñu koy tuddee Amir Shurahbil ash-Sha'bi kii tamit bokk ci borom xam-xamu taabiini ni borom xam-xam kàngam gu mag kii moo doon wax ni kii Sha'bi bi li ma fàtte ci xam-xam bu ko kenn ci yéen mokkaloon nekk borom xam-xam bu mag kii di naanaan bu mag a mag ci lislaam Sha'bi waaw ñii nag ñuy wax mbokk jullit ñi ñuy tudd ñii ñooy magub lislaam bul déglu bu baax bul déglu benn yoon li ñuy wax Sénégal suñu mag ñi mooy ñii mbokk jullit ñii ñooy mag ñi dëgg mag ñii la yonent bi wax ci hadith boo xamante ni wér na pénga ni bëccëg naam
salawaatu rabbi wa salaam alayhi nee nañ leen topp te koo ci topp jàng dundam da ngay xam ni kii la yonent bi waxoon daal dëgg la ñii lañu war a topp ci xam-xam ci pas-pas ci muus ci yeewu ci farlu ci diine yàlla gi ci nangam ak sangam ci xel gu mot ñor xom ak leneen loo xamante ni des koy wax fii ñii la waaye nag li tax ñun doomu diw bi nga xamante ni ba mu gaañoo matagul téeméeri at ñooñu ñoo fees suñu bët ñuy wax kay jàpp ni ñooñu ñu mel noonu musuñu dox ci kaw suuf ñu mel ni ñoom naam li tax loole mooy ni dañoo xamul ñii ñu wan ñu leneen te nag borom xam-xam même tubaab bi sax dañ koy wax dafa am société bu nekk nu muy créer ay mythe société bu nekk xeet bu nekk dafay am ñu muy day soxla loole ay mythe yu muy créer léeg-léeg mythe yooyu duñ dara moo tax kenn ci keru sax tudd fii waaye kenn ci philosophe tubaab yi ku ñu war tuddee Nietzsche naam da doon wax moom mythe yooyu nit ñi créer seen bopp jox leen ay mandarga yoo xamante ni ay tolluwaay yoo xam ne dëgg-dëgg nekkul seen tolluwaay moom projet mooy lan mooy toj yooyu daaneel yooyu mythe yëpp moom it mu nekkoon benn saay-saay gu bon waaw mais xamoon na ni société yi day def loole dañuy créer ay mythe ngandel leen jox leen lu arab tuddee haala kabira benn porte bu mag a mag waaye ku yëlëb malaan gi di nga xam ne ñii ndekete yow duñ dara nit ñi jox nañ leen loo xamante ni nekkuñ société bu nekk day def loole waaw société bu nekk dafay soxla loole ndax société bu nekk am na fu mu bëgg yóbbu nit ñi léeg-léeg nag dafa bokk ci yoon yi muy aw pour yóbbu leen créer leen des mythes ay nit yoo xamante ni yu mag a mag jox leen ay tur ay mandarga ay jëf yoo xamante ni waxuñu ko defuñu ko tolluñu ca waaye nag nit ki nag da ngay nekk ak sa xel pour jël sa xel mukk abal ko keneen wala nga jël sa xel keneen di ko xalaat déedéet bul xalaatee xelu kenn xalaateel sa xel biñ la bindee naam ala kulli haal shaabi bii di naanaan ñii nag ñooy naanaan dëgg-dëgg te ñii ñooy magub lislaam yi naam shaabi wax ni la ba's bi nushra al arabiya mu ne am luñ tuddee nushra arabiya mooy yàq toj naam toj lii di njabar boo xamante ni arab yi dañ ko baaxoon di ko def ñu tuddee ko nushra arabiya mooy lan nushra arabiya mooy nit ki génn dem ci place boo xamante dafa am ay garab yoo xam dafa am ay dëcc lu mel ni garabu siddéem ak yeneen garab yu mag yi nga xamante ni dañoo am ay dëcc yamul rek si siddéem génn dem ca bërëb yi nga xam ne dafa am garab yoo xam ne dafa am ay dëcc garab yu mag yi am dëcc mu jël ci garab googee mu jël mu ne yaxuud an yaminihi wa shimalihi garab yooyu seen ndeyjoor ak càmmoñ mu jël ci gub fii jël ci xob yeeg tóortóor yi jël noonu bu ñëwee mu ne mu dëbb ko dëbbee ba pare mu jàng ci nag lii di alquran mu jàngee alquran ba pare mu sangoo lu ni mel mu sangoo lu ni mel loolu mooy lañ tuddee an-nushra al-arabiyya moom la arabi dañ ko tàmm di ko def ngir toj lii di njabar moom Shaabi mu ne loolee dagan na bokk na ci loolee lu ñu nettali jëlee ko Ibn Hajar day wax ci Fathul Bari ni Ibn Battal nee na loolee gis na ko ci téere ka Wahb ibn Munabbih kii it bokk ci naanaanu lislaam yi mag bi nekkoon fële ci Yaman waaw mooy ni moom nee na nit ki nga xamante ni bokk na ci yi dagan te ñëwul ci alquran waaye njëriñ la te amul lenn lu ci xaraam lu ci dugg lu ñu mënee tojee lii di njabar mooy nit ki daal di génn ki ñëw njabar daal di génn dem jël juróom-ñaari xobu siddéem axdar yi nga xam dafa tooy wowul xam nga xobu siddéem yi am na ñuy jaay ci yenn marché yi ci dëkku arab yi xaw ma nag Sénégal yéen yi day wow boo xamee boo ko laalee rek day commencé di ruus yooyu ñooy wow déedéet du yooyu mais da ngay dem ci garab gi xam mu ngi tooy na nga jël ci witti ci xobu siddéem yooyu xobi du doomi siddéem yi xobi siddéem yi juróom-ñaar bu ñëwee mu jël ñaari xeer jël benn xeer teg ko
teg ci xobu siddéem yi jël beneen xeer di ko dëbbee dóoree ko mais nag yéen borom xam ne ni yemul ci xeer rek même bu nekkee gën na même bu nekkee leneen na ko dëbb rek mu ne mu teg ko ci diggante ñaari xeer daal di koy dëbb summa yadribu bil ma loolee mu dëbb noonu ba mu mokk noonu mu jël ko daal di koy jaxaseeg yadribu mooy xalata moo jaxase koog ndox bu ko jaxaseeg ndox juróom-ñaari xobu siddéem yooyu mu dëbb yu tooy wa yaqra fihi ayatal kursi wal qawaqil mu jàng ci ayatul kursi ak al qawaqil yi mooy lan qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yooyu ñetti saar yi nga xamante ni ñoo mujj ci alquran ko jàngee summa yahsu minhu 3 xasawaat ginnaaw gi nag mu guux ci loole ndox moomee mu jàng alquran muy ndox bu siddéem googee bu ñu dëbb bi xobu siddéem boo ñu dëbb bi mu naan ci ñetti guux summa yaxtasil bihi li des mu sangoo ko mu ne fa innahu yudhibu anhu ma bihi mu ne loolee dafay njabar gi ko dal loolu da koy yàq da koy toj wa huwa jayyidun te lu baax la lu njëriñ la li rajul ida xubisa an ahlihi mooy góor goo xamante ni njabar gi ko njabar mooy dañ ko téye ba du mënul yegg ci soxnaam mu nekk ci benn façon njabar naam nit dafay ñun xam nañu nit boo xamante ni naam ba mu takkee ñaareel mu ngi Amérique ba mu takkee ñaareel naam bu demee ci soxna ñaareel bi day mel ni liir kalamam day mel ni kalamu xale liir bu soogay jut bu ñëwaatee ci aawo bi nekk góor waaw am na ñoo xamante ni duñu mën a yegg seen soxla njabar googee lañ lay njabar waaw mu ne nag lii nii bu ko defee mooy xob bu siddéem yooyu yu tooy yooyu dëbb ko ci diggante ñaari xeer jàng ci alquran guux ci ñetti guux sangoo li des loolee baax na day dindi li ko daloo njabar googe da koy toj surtout nag góor gi nga xamante ni dañ ko téye ba mënul yegg ci soxna bokk na ci ñoom ñi wax ni loolee dagan na lu ñu tegtale mooy lu Ibn Hajar wax ni gis na ko ci benn téere bu ñu tuddee ak tibb nabawi téere boobu ku ko bind mooy Jaafar al Mustaghfiri ñii ñoo jiitu Ibnul Qayyim fuuf ñii bokk nañu ci luñ tuddee mawaaridu Ibnul Qayyim mooy fa Ibnul Qayyim di dellu di jëlee ci téereem googe di ci jëlee lan la al Mustaghfiri wax foofe dafa wax ni nusra toj lii di njabar am na benn façon boo xamante ni mooy lan mooy koo xamante ni ayaamu rabia mooy période bi nga xam ne jamono ji nga xam mooy wolof moom la tuddee loolu li tubaab bi tuddee ko printemps waaw ñu ne période jamono jooju nit ki daal di dem génn ci nanda foy bi ci àll wi ci mafaasa ak ci tool yi basaatin jël ci àll gi jël ci seen fleur yi fa nekk tóor yi fa nekk fleur yi ci basaatin yi ci tool yi mu jël ci fleur yi fa nekk naam bu ñëwee mu def ko ci fa yulqiha fi ina'in nadif mu def ko ci ndab goo xamante ni ndab gu set ndab goo xamante da ko raxas mu set wicc mu def ko ci wa yaj'al fihi ma'an adban mu def ci ndox goo xamante ni ndox ku neex la waaw ndox goo xamante ni ndox ku neex la summa yughalli dhalika alwar fi lma ghalayan yasiran ginnaaw gi mu baxal naam ndox googee nga xamante ni def na ci ay fleur yooyu xob yooyu baxal ko baxal goo xamante ni bu yemambaay summa yumhilu hatta ida fatira alma mu xaar ba ndox bi xaw a nugg mu daal di koy sotte mu daal di koy xëppoo bu ko xëppoo nag mu ne fa innahu yabra'u bi idnillahi taala ku ni men bu soobee borom bi dina wér ci boobee njabar dal ko kon boog ñii ñooy borom xam-xam yu bare ci borom xam-xam jamono ji ñu bare tamit ci li lañu màcc jëm lu mel ni Abdul Aziz Ibn Baz day wax lu ni men lu mel ni Cheikh Mohammed Ibrahim di sëriñu Ibn Baz dañuy wax ni yii tamit dagan na bii façon dagan na ci toj njabar mu des nag ñetteel wi boobee ñu ndege ne ba ëllëg mooy toj njabar nag ci jëfandikoo njabar mooy diw doomi diw gis nañ ni njabar nañ ko
ñu ne nañu dem ci njabarkat bële mu daal di toj njabar gi nga xamante ni wàcc na ci kaw diw doomi diw ndax loole dagan na wala daganul loole ñu nëga ni incha allah ba suba ñu jéem ci xuus bu soobee borom bi subhanahu wa taala di ñaan borom bi subhana lépp loo xamante ni wax nañ ko fii mu nekk njariñ boo xamee dafa ñuy njariñ mbokk jullit ñi waaye mu may ñu ñun ak ñuy dégloo ak mboolem jullit yi nekk ci kaw suuf yëpp may ñu tawxiid goo xamante ni dafay set wicc du am lenn lu ko rax waaye teg suñu tànk yi ci siraat allahi almustaqim ci yoonam gi jub gi moom borom bi subhanahu wa taala dimbali ñu ba tànk boobee du tarxiis ba génn ci yoonu yàlla gi subhanahu wa taala dimbali ñu tamit ba suñuy wax suñuy kaddu suñuy jëf suñuy doxalin lépp tënku ci alquran ak sunna ñu koy ñaan moom borom bi moom mi nga xamante ni mooy arrahman mooy arrahim mooy alkarim mooy alwahab di ko ñaan mu dundal ñu ci alquran rey ñu ak sunna ak tawxid rey ñu ci loole dekki ni ñu ànd ak yonant bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi mu may it ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dugg àjjana te kenn du càmbar seeni mbir te tamit safara du am yoon ci ñoom ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu mu jéggal leen seeni bakkaar yawwi seeni bàmmeel sëmbatal ci leer goo xamante ni leer gu mag la waaye ak ay xewalam defal ko mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq suñu dëkk woowee di Sénégal ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi arrahman arrahim moom mi alwahab moom mi alkarim di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala ci turam yu màgg yi ak melokaanam yu teddi mu def ko dëkk goo xamante ni dëkk gu naat la naat goo xamante ni dafay jëriñ askan wi seen wàllu diine ak seen wàllu adduna wa naat goo xamante ni lu leen jural ludul gën a sant borom bi subhanahu wa taala gën a mooy ci diineem mu dimbali ñu it ba dëkk woowee nekk dëkk goo xamante ni dafay set wicc ci lépp loo xamante ni bokkaaleel lépp loo xamante ni ak kéeféer la lépp loo xamante ni xalaat la goo xamante ni wala xalaatin goo xamante ni wutee nag jàngale yàlla ak yonantaam salawatu rabbi wasalaamu alayhi waaye it mu nekk dëkk gu set wicc ci lépp loo xamante ni lu ñu sos la ci diine di ko jaamoo yàlla te yonante bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi jàngalewu ko ñu koy ñaan moom borom bi Sénégal nekk dëkk goo xamante ni moo day nekk qiblatul tullaab al ilm wal ulama day nekk dëkk goo xamante ni ci gox goxaan yi ak dëkkaan yi nit ñi dañ fay jug ñëw Sénégal di taatan xam-xam goo xamante ni ci ay doomu Sénégal xam-xam yu set wicc bu leen di jariñ ba ñu mën a delluwaat seeni dëkk te saari fa xam-xam googee nga xamante ni xam-xamul islam gu set lañ bu ñu taataanee biir ëttu Sénégal ñi ñaan yàlla Sénégal bëri ay borom xam-xam yu bare ay góor ak jigéen naam yoo xamante ni seen yitte mooy lan taxawal diine islam gu wér gi Sénégal waaye seen yitte mooy lan tasaare sunna si yonante bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi yàlla jubale leen def leen ñoom ñëpp ñu am benn gisin te gisin googee nag dëppoog ma doxalinu magum lislaam yi di as-salafu salih ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala buur yi nga xamante ni wala njiit ñi nga xamante ni ñoom la teg ci kanamu Sénégal may leen lii di aafiya may leen lii di wér gu yaram may leen xel goo xamante ni gu nayi la xool goo xamante ni gu set la xalaatin goo xamante ni gu mucc ayib la waaye mu dimbali leen ba lépp lu ñuy soob mu nekk njariñu Sénégal lépp lu ñuy soob mu nekk loo xamante ni yàlla de d'accord na ci yonante bi d'accord na ci l'islam d'accord na ci yàlla may leen tawfiq yàlla gën leen saxal yàlla def leen ñu nekk namub l'islam yàlla def leen ñuy dooleel woote tawxid woote sunna waaye yàlla def leen ñu nekk ñoo xamante ni dañuy jox jéego yoo xamante ni lépp lu wuteeg l'islam nekk lu yonjaxal fële ci Sénégal nekk lu ñu nasaxal hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmi ddin subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh نعم